wala takunu kalladina qaalu sami'na wa hum la yasma'un yal na yàlla saxaa suñ boppi nopp dégg nopp dëgër bopp yàlla ci yàlla musal inna charra dawaabi inda allah soo baram neen inna charra dawaabi dawaab nag fii nag li ci yàlla na ma mooy lépp lu dox si kaw suuf xam nga dawaab ci aadam mooy ay xarak bay nag yooyu waaye fii lépp lu yu ko ci kaw suuf wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa llaahi rizquhaa daaba fii mooy lépp lu dox si kaw suuf sooba inna charra dawaabi naka lu gën a yées gën a bon gën a alku ci daawaabi indallaahi ci atte yàlla ca yàlla ci atte asummu mooy ñi nga xam ne dañ tëx duñ dégg dëgg de albukmu woy lu yi nga xam ne duñ tudd dëgg de alla ñi nga xam laa yàq luñ xelu dara xam nga nit mën na tëx lu am xel léeg-léeg mën na jaar yoon bala mu ñëwee jaar yoon waaye ñii dañ tëx gumba ba noppi xel zéro kon ci musiba lañ nekk yàlla mën a wax mara mu ne indallaahi ca yàlla asummu woy tëx lañ duñ dégg-dëgg albukmu woy luu lañ duñ tudd dëgg alladina mooy ñi nga xam laa yàq lu ñu xelu de kon baxay ma ñi ay dof leen rek wala alima bu xamoon laa yàlla fihim ñoom xayran yiw fekk ko yàlla xam ne si ñoom yiw de kon de la asmaahum mu dégguloo leen dëgg waaw kon mu dégguloo leen dëgg de wala yàlla ne walaw asmaahum bu leen dégguloo leen dëgg ci état buñ toll woon noonu ci foñ seen xol feet dala kuhru ak bañ rasulullahi ak bañ diina kon la tawala ñu du mooy wum fekk mi ñoom moori doona seen xol yi woy du mooy la wan gannaaw yàlla xam nga am na état bu mu nekk boo ko waaree du dugg xamul du dugg nit am na féetalu gu mu féetalu boo waxee du dugg da ngay bàyyi du dugg moo tax lislaam boo fekkee ay nit di foo ek da ngay nuyu di nga dégg yàlla ne ñii même boo waxoon du dégg wala asmahu la tawalahum muhidun ndax yi am na état bu mooy yàlla di kawam boo waxee du dégg moo tax sharia boo dégg ma te amadu wax wa taala daa am ku dem koo xam ne du dégg jaru waar koo xam ne dafay am fitna dafa jaru waar koo xam ne dafa dof jaru waar ndax dana répété la ngay sipiraay la léegi mu jeex dégg nga kon doomu aadama war na xool boppam de yàlla bind ko ci étape bu gën a kawe laqad xalaqal insaana fi ahsani taqwiimin su góorgóorloo dina dem ba kawe malaaka nag dégg nga mooy lan topp shariatul muhammadiya topp yonent bi rek kooku da nga bokk ci xayrul bariya waaye fekkee da ngay wutee shariatu topp sa bànneexu bakkan da nga mujj nekk summa radadnaahu asfala saafiliin kon yàlla ci yàlla mu doon kon ku yeewu dëgg mooy na fexe ba ko yonent bi rëcc topp ko rek sallallahu alayhi wa sallam yàlla may ñu topp waay yàlla may topp ko saabi de dama am benn saabu ñëw si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko su ma ngëddi la ab gëlëm moo fi nekk boo xam ne boo laalee rek mu màtt la yonent bi jóg ànd Abubakar Omar ak yeneen i saaba yi gaa ne ko gëlëm yi dafa soxor yonent bi nañ dem rek bu ñu demee ubbi ngëddili rek gëlëm gis yonent bi rek daa di rot góor sujjóotal ba bi yuuxu da am daa di mun na wax yonent bi dégg na ko yonent bi ne ko dee bàyyi loo koy dóor te dee ko jox lekk gu mat nee na loolu nga ko ñàkk def saaba yi daana leer na ko Muhammad bàyyi mi ñu lay sujjóotal ngir xam sa xaq waaye kon tey ñu lay sujjóotal yonent bi ne déedéet sujjóot kay yàlla rek lañ ko war a defal waaw loolu yàlla rek lañ ko war a defal dégg nga laa tasjudu li samsi wala li qamar wasjudu lillahi alladi xalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun daa dina fekkoon danaa digal nit mu sujjóotal moroomu nitam danaa digal jigéen mu sujjóotal jëkkëram ngir xaq xam nu fooree ci moom waaw loolu la daal soo ngoog waaye nag loolu wax jëkkër daa jabar daa war a fonk jëkkëram ay waxoon na nga def comme maam def ko jaam waxoon loolu indi wax loolu selwañ kon yonent bi lu tax ñu war kaa topp mooy lépp lu ñu tere nañ ko baax lépp lu ñu digal ñu def xam la moo tax yonent bi nee na fa alimtu ilmul awwalin wal axirin koo xam ne xam-xam yu njëkk yi ak xam-xam yu mujj yi fu àdduna soso bu àdduna tukkee ba àllaaxira lépp dara umpul yonent bi kon lu mu la digal rek xamal na lu baax la lu mu tere lu bon la kooku topp ko sa njëriñ la moo tax boo ko wanee gannaaw rek alko ndax am docteur yi rek da nga leen di gëm ba deex bu la lu mu la aaye nga ba suma docteur dafa ma aaye nangam docteur bu mag bi mooy yàlla ak yonent bi kon lépp lu bon lu ñu tere xamal na baaxul si ñun ñu ba ko nit dafa war a ragal bàkkaar nooy ragalee jaani ñàngoor lu mu la wóoree jaani ñàngoor gii jëm ci yow du la jëriñ lu dul mu alag la ak yàq la nu nga koy dawee lu ko raw war a daw bàkkaar ndax bàkkaar du jaani ñàngoor xëy na jëmm ji la mën a yàq waaye bàkkaar du ruugi la yàq kon kay nañ ko daw bu baax
dégg nga Cheikh Tidiane wax na jamono ji nag bàkkaar day mel ni taw ca kaw mbindeef yi kenn mënu see mucc kanaa siddiq ak ñu jege maqaamu yooyu kon nu ngeen def mu ne maa ngi leen dénk salaatul faatiha moom du bàyyi ci bàkkaar dara boo ko dóoree rek lépp lay raxas bam set wecc waaw faatiha li ma ko leqa dégg nga waay kon nañ ko du jàng waay yaa ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi wa li rasuli soo borom nee na yaa ayyuhal ladina amanu yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ak ab yonentam istajibu na ngeen wuyu lillahi ñeel yàlla wa li rasuli ak yonentam mooy na ngeen leen topp isa daakum nam xoona leen lima yuhikum laam nga maana ilaala lima yuhikum jëmee ci lu ni dundal gis nga wax ji est-ce que kon lépp loo xam ne luy dundal nit lan la mooy ak xam-xam mbiram diine day dundal xol mooy yàlla dafay rey xol kon lépp lu leen yonent bi xoo muy lu baax te yonent bi du xoote ci lu baaxul na ngeen ci dem fii la ndajee diine kenn mënu ko dàqa yaa ayyuhal lazina aamanu istajiibu lillaahi wa rasuulihi yonent bi amuñu ko fi wutoo kon ñu baax ñooñu mag ñu utu yonent bi saa salaam isa dahaakum bu ñu la xoolee li ma yuhikum jëmee ci li leen dundal loo xam ne wàññiwu leen day yokk seen caaba yokk seen bennoo yokk seen bëggante xam nga gàmm wax dëgg yàlla loolu rek la dana tax nit ñi seen cofeel Rasulullah yokk dana tax nit ñi gisee ñu ko gisee dana tax nit ñi génnee ay lekk joxe ngir yàlla nit ñi daje yooyu yëpp ak gàmmaane siyaar yëpp loolu la li ma yuhikum lu bon kay moo xoote jëmee ci caaxaar rek waaw ootee naan diw sàngam moo war a tëgg tey yoo ngi tëggee barab sàngam ñooñu de moom bul dem moom bul dem ndax duñu lay waaye dundul sa xol dégg nga yonent bi saa salaam nee na xam-xamu diine xam-xamu sharia nee na am ilmu tafsir ilmul hadis usul fiqh ak faraid yi day dundal xol ni ndox di dundalee gàncax di suuf waaw loolu la de solo waaje ngoog lu mu tey wax la moom ba loolu àgguñ ca wax la moom anna laa yaxool bayna al mari wa qalbi wax la moo xam leen anna allah naka buur yàlla yaxool dana xàjjale bayna al mari diggante waay wa qalbi ak xolam kon yàlla jege nañu rii kon dinañ moytu yaa muqallibal qulubal absar sabbit qalbi ala dini ndax am nit ñi yàlla jege nañ moytu wa annahu ba tey na ngeen xam ne naka moom yàlla tuux su des leen pang ilay nga ñëm ci moom dina yóbbu ci kenn si yàlla leen jëme mu fay leen seen jëf yàlla nañu fekk si njubwaay moo tax benn saaba da doon julli yonent bi oo ko mu julli ba noppi ñëw yonent bi moo la ngay julli mu yonent bi yàlla kaa jàngoo yaayu li daa amoon istajibu lillahi wa rasul idaa daakum moo tax booy julli ba la yonent waaye daa ragal julli gi wuyu Seydina Muhammad kooku dafa màgg de comme mu yonent yàlla moom dafa màgg de sëñ bi waaw dégg nga kur yonent bi nag bu la fa doo dagg nag waaw xanaa lenn ci sariatu nga gis kuy dugg ci safara bala koo xam day dugg ci kàmb bala gis fi tàkk kooku même julli fort da nga koy dagg loolu jàng see xal yi da nga koy dagg nga dem ci loolu bu fekkee julli naafale la bu la sa yaay xooyee mën ngaa uyu bu la sa baay xooyee gaa yi nii rek bu la neexee bu la xëy la yéen ne ajjanatu taxta axdaamil ummahaat maanaam liggéeyal sa ndey day yóbbu nit àjjana bala de nit ki bu koy liggéeyal wàccee nga bopp nit ki ku muy liggéey rek xamal la wàcce na boppam ci kooku loolu la yéen tamit la ajjanatu taxta axdaamil ummahaat maanaam àjjana ngi ci ron nëggu ndey yi mooy képp ko xidmal ndeyam di góorgóorlu ci ndeyam di ko tarbiya yàlla na nga dem àjjana dégg nga la gaa yi wax de dégg nga gaa yi borom xam ne na bàyyi na nga war a jiital ci ndey ci xormal waaye ci wàllu liggéey ndey nga war a jiital ndax ndey dafa ñàkk doole wàllu liggéey jàppale ndey nga war a bàyyi nag moom nga war a gën a xormal bu ma ne ci kër gi néeg bàyyi nga war a njëkkee nuyu bàyyi soo ko nuyu yaay ndax yonti bañ koy laajee ndey ak bàyyi tudd na ndey ay yoon soo ko tudd gi kon ndey daal lu foor la kon mu ngoog de moo tax boo ñëwee ci tarixa bii nga xam ne moom la ñuy yëngal te sariya jur ko soo koy def bu la sa ndey ak sa baay xooyee dangay xuyu de bu la sa ndey baay xooyee rek li wax ñoom bañ pare
nga soog kon sa wérd sell waaj bu la sa sëriñ xooyee mooy kala jox tariqa bi dangay xëyoo kurut ñoom nag bul xëyoo bu fekkee jigéen la bu ko jëkkëram waaye fekk muy wérd dangay xëyoo de waaw dégg nga sell waaj fan yii dafa am benn waay mu ne moo ngay jàngal ma mu ne man kay diw nee na ma yow sa papa rek moo la mënoon woo nga jël ko booy jàngale ma ne gars yi yow tarixa bi booy wird la ñu wax laasim rek bu la sa bàyyi waaye nga jël ko man daa jàngale sariyaat sama bàyyi di moo bañ ko jël numéro ma ko dama ko xamee bu ma wooyee ma jël ko su fekkee ma naan inna allah dama koy dagg sell waaj loolu mooy dëgg di fekkee keneen nag day xaar rek loolu mooy teggin ci diggante say waajur ngoog day waaj kon loolu la de mu ngoog xàmmee lu am solo la lu mu teg wattaqoo fitnatan aaya ngoog nag wattaqoo fitnatan laa tusiibanna llaziina zalamu minkum xaassa yàlla ne na ragal fitna baaxul de te yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam al fitnatu naa'imatun la'ana allaahu man ayqazahaa fitna mu ngi nelaw yàlla rëbbali képp ku koyee Cheikh Tidiane ne moo de ne biñ la tooñee bu lee fitna même buñ la tooñee nga xee fitna ga dal la dum fitna baaxul ay du yem ci boppu borom gars yi di ñettali na benn ñaari botti ñoo waroon xeex ñaari botti gars yi àttuwuñ leen ndax pour ñoom botti seen yoon nekku ci botti di xeex ba benn bi fàdd ma doon ko mu daanu sa safara sa genn nga lakk mu daw jaar sa kaw xëdd ba takk fekk meer ba nga xam ne dafa màgget ba lakk ko fa meer baa nga si biir meer ba takk ba jeex si ñaari botti yi xeex rek meer ba mu takkee ba jeex fas waa nga hudd wa ñu takka fas wa pour yëgle dëj bi fas wa dafa daw ba dog dee nag bañ yeewoon moom la ca dëj ba jàng wax jam lépp ci ñaari botti yi xeex kon gis nga fitna di xam ci bopp borom kon moytu leen naan sama yoon nekku ci rek ëpp naa dem yàlla ne kon am na laay wan ne nag xam nga fii dina ay du xam ci borom te yàlla ne wala tasiru waasiratun wizra uxraa ak lahaa maa kasabat wa alayhaa maa iktasabat waaye dafa am bàkkaar yoo xam dafay roogaat ni nga xam ne dafa am tiyaa boo xam dafay roogaat yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam nee na am na malaaka yoo xam dañuy wër ñuy def xalqa di zikar tudd yàlla malaaka mi wëree ba gis ñuy tudd yàlla day ñëw toog wër gaa yooyu dégg nga daa di ne ñoo képp ko ne jotaay ba malaaka yi yàlla jéggal la ñoo xam ne njëgal yàlla jéggal la fekk am na koo xam ne daayira bi andutoon ko bala jàngi andutoon ko dafa am lu noonu andi bala am lu noonu seet bala mu ngay nelaw yoonam nekku ci nit ñi jàng sax yàlla ne leen bind leen ko waaj ñu ko kii jàng yi taxu gaa ñëw de kii di nelaw kii di nanga yàlla ne déedéet ñoo baaxu xam ne ku leen jege dama jégal leen dégg nga waaw hum qawmun laa yasqaa jaliisuhum kon gis nga kooku lu baax dina roogaat ci ñeneen noonu lu bon li mel ay noonu la mel kon yàlla wattaqoo na ngay ragal fitnatan fitna waaw na ngay ragal fitna de laa tusiibanna du dal alladi ñi nga xam ne sax la moo tooñee minkum jin xaasisan dong de déedéet du dal si ñi nga xam ne tooñ dong de kon nañ moytu de mu tegaal wala wax la mu xam leen anna allaha naka bur yàlla shadidul iqaab aji tat la ci mbugal dëgg la dégg nga kon aay bu am na isaara si nit yàlla ne kon wattaqu na ngeen ragal yéen ñi nga xam ne xaj ngeen ci yàlla na ngeen ragal fitnatan fitnay bakkande yéen ñi nga xam ne dem ngeen ba def sayru ilallah def sulóog ba àgg si yàlla jote ci yàlla na ngeen moytu bakkan ndax laa tusibanna du dal alladi ña nga xam sax la moo tooñe minkum xaasa ndax ay bakkan bi du yem ci bakkan rek waaye dafa jàllale laalaale ruuga daa di ko taasal laalaale xol ba daa di ko taasal te nag wax la moo da ngeen xam yéen xaarifuun yi laay waxaat anna laa naka buur yàlla shadiid xaq ay tat mbugalan ba nga dee waslu mën laa def inqitaa nga dagg léegi moom faalewu loolu kon na nga sàmm sa sayru bañ ngaa yàq dégg ba tey waskuru is antum loola teg mu ne waskuru na ngeen fàttu ngeen muhaajiroon yi is antum ba nga xamee ne yéen xalilu way néew ngeen mustadaafuuna ngeen nekk ñuy néewal doole not leen fil ardi ci suufu Makka taxaafoona ngeen ragal an yataxatafakum ba fëkk leen annaasu nit ñi fa awaakum tàpp leen moom yàlla jóbbu leen Madina muy daaru hijra wa ayyadakum mu dëgëral leen bi nasri si ndimbalam ci kaw yéefar yi wa rasaxum wësëgal leen
mais tey baa ci way tey tamay màng gi nga xam ne dagutoon ñeer xëy di njëkk ya loolu yëpp yàlla def ko ne la la ko ngir yéen taskuro ngeen mën a sant xéwlu yàlla yi de kon nañ sant yàlla lu mu teg xéwlu yàlla leen ko sant balaa boobu ñu jàll mooy kon war na ko mi ne tayyibaat kon nit ki buy añ war na régler war na ko mi ne tayyibaat la'allakum taskurun ñoo leen jox ceeb yi neex yi dama daa yi la'allakum taskurun pour bu ngeen pare ngeen sant yàlla waaye lekk di ceeb ba géex pare naan jërëjëf maam xabaar yi kenn xamut loolu yaa ngi ne taqlibul amri de yàlla la ñuy sant sëñ bi waaw dégg nga ni ñu bind rek gerte ku la ñu tudd waaw sëriñ yoo xam ne doo xam fuñ xàqee ko àdduna nga lekk ñam ñeenti yi ngay ànd ak soo ko jox teggin ngi ñam yent bi gars yi ba nga xam ne an laa yakula illa min al xalaal wa an yaxlama annu min allahi taala mooy bu lekk lu dagan mi benn mooy lépp lay lekk ne la wóor na ci yàlla bàyyi ko ndax wa razaqu min at-tayyibaati la wax yàlla la beebu an yakuna raadiyan nga gërëm yàlla sant yàlla beebu allah yaxsillaa maa daama quwwata zaalika tam fii soo xasee ba rek ba fekk loolu di rees buti mooy yàlla seen waaj lekk am na ñeenti sunna mooy an yu samallaa fi ibtidaay bala ngay lekk na wa bismillah am ñoo xam tëfal lañ def tëfal lañ def yow kenn doo xam nga am na ñoo xam ne tabaarakallaahu dañ dee waar yow bool bi yow leen ko tegal mburu mi yow leen ko jox yow kenn yaa ngi dog yow kenn yaa ko moom bokkoo ko kenn loolu yàkkam bi tuuti si gémmiñ ngi bëti gémmiñ ngi feeñ mais dañuy wax ne dafa am kooku war a bokk dafa ndànk am na ñoo xam ne fu ñuy seexee mburu mi ak fu ñuy dóoree kaas café yàkkam ti lay def dafa ndànk sëñ bi defal ndànk seenawaaj beneen bi mooy awan yaxmidallah fi intihaay boo lekkee pare ba naan ndox wax alhamdulilah bu lekk ba naan wax alhamdulilah da ngay lekk ba pare ba naan sa ndox mu sedd si lam soogu mat nga ne alhamdulilahi rabbil alamin mu dal benn bi mooy bala ngay lekk mu raxas nga raxas say loxo boo paree nga raxas say loxo beneen booy lekk da nga am teggin booy lekk xool da ngay toog gàppandiku jox affaire bi cër benn waaye moom bi lekk yàpp mu ne dama koy jox cër mu ne yàpp bi da koy jox cër dëgg kon nag da nga jox lekk gi cër waaye lekk tàllal say tànk def nii yëpp ñàkk xam lekk gi fu mu jógee rek beneen bi mooy lekk am na ñeent teggin booy lekk na nga lekk lu féete sa kanam waaye am ñoo xam ne bi ñuy lekk seen loxo yi cip gis jën di wa kanam nit ki di waxaale ba far dóor ko mu daanu jël ñam bi bu nekk kanam nit ki dóor ko mu daanu loolu borom kër lañ ko may kii xam ne moo joxe dépasse moom lañ may loolu te loolu waru ko def sax benn bi mooy na nga ndawal say tub ci teggini lekk la waaye jël sa loxo bu duy ko ceebam fees nga dugal ko si biir gémmiñ ak baaraam yi kooku silvisi wut waaye lii ma doon li ma xosaal bi mu ngay jàngale nga sa yii ni war a dugg ci lekk yii dégg nga de ndax yéen du ñetti baaraam la lekk ba la ñaar kon baaraam yi na nga tubb lu yem rek benn mooy booy lekk na nga sax xam ni la nga njëkk dugal ba mu nooy ba jàll ba wóor la jël teg sa gémmiñ gi nga jëlaat beneen tibb loolu si nga soo ba pare nga essayé ko soo ko defee maanaam si ngay gën a suur si nga xam caf kay lekk waaw waaye dóor maanaam mel ni koo xam ni daal am ñoo xam ne nuñ garaay roobu sax seexuti mel ni kii bëri dama nang rek beneen bi mooy bokk ci teggin lekk ngay lekk xool lay lekk bul xool tubi jàmbur xam ñoo xam ne duñ xool lu YouTube lu nit ki tubi lay xool di catu nit ki rek loolu am na koo ko def dafa bu wee kersa day jóg waaw surtout nag gan am gan naan ko añal bu baax de loolu moom moo waaye ma jóg man loolu moom moo waaye ma jóg gan bàyyi ko rek gan ba waxee loolu day xam yaa ngi ko bàyyi xel ndax bu ne ko yow lekkoo de lekkal bu baax moom day xam ne seen bëri yëpp ñu ko teg bu baax dootu mën a def lu mu war a def bokk na ci li saafara lekk mooy lépp lu rot ci suuf ngay lekk moo tax ñu bëgg nga teg napp loolu boo ko lekkee dafay saafara bi moo jàng ko fekk si biir beneen bi mooy ndab li boo paree fu noonu lekk nga ñiit ko lekk ko moom set loolu lépp lu fekk sa jàngoro si biir da kay faj moo tax bëgguñ ngay lekk ci suuf ndax bu tuuree doo ko mën a lekk waaye kon ba pare na ko bari jox ko jur yi sib nañ ñaar ci lekk mooy lekk kenn du ko fóon lekk kenn du ko fóon xencu mooy waaw lu ma si olof kon mooy kenn du ko xencu di xencu lekk naa nii yooyu baaxul beneen bi lekk kenn du ko wal
di ko ëf boroom xam-xam yi dañ ne fa inna lazata fil aari waaye wal baraka fil baari lekk bu tàngee moom ci lay gën a neex loolu la gaa yi wax non bu ceeb bu tàngee ci lay gën a neex xam nga bu seddee du saf dara dëgg la loolu moom dëgg la bu tàngee moom ci lay gën a am bànneex waaye barke ba mu ngi ca sedd te barke war tax ngay lekk ndax xam nga lekk bu tàngee ba ngay lekk doo yaru doo teggi noonu da ngay ne di fagga sa loxo yi ci jabi-jabi te lekk waxoon na la nga war a am xorma te bu seddee da nga koy lekk bu yem ba de daa moo ne lekk maax mu tàng da ngay ne di wi caxaak li kenn xamul kon dëgg la bu tàngee lay gën a neex waaye bu seddee ci la barke ba nekk kon lekk ngoog de war na sax mu ne tay baat ñu ne wësëgal yu tey ceeb yeeg dama daawa yëpp la'allakum tashkuruun fu ngeen yëg na maa leen ko jox laa wax mu ñëw ci lan yaa ayyuhal lazina aamanu laa taxuunu llaaha wa rasuul ndeysaan ay bi ba nga xam ne yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam dafa xasru takk bani Quraysata ñaar fukki fan ak benn daf leen laaj gars yi dañ ko laaj sulxu pour yéwénal yonent bi ne leen wàcc leen ci tabaarakallaahu ci àtteeg tabaarakallaahu Saadu gars yi bañ na ko wàccuñ ci Saadu ibnu Muaaz gars yi na ko yebal fi ñun Abu Lubaaba bu ko defee ñun ñu wàcc ci kiyam ñu laaj Abu Lubaaba nag gars yi fekk Abu Lubaaba moom njobootam ay njaboot alalam yëpp mu ngi ci gars yi dégg nga mu wax gars yi na ko yow yuntu bi nee na ñu wàcc si àtteeg Saadu ibnu Muaaz Abu Lubaaba junj leen nii ne leen nii maanaam bu nga wàcc ci Abu Saadu moom lu muy dogal mooy dañ leen rey gars yi bañ Abu Lubaaba nag ba mu waxee loolu fu mu taxaw la xam ne wuruj na mu tiit ci la daw dem ca kenn jàkk Madina yee takk boppam ne dootul lekk dootul naan fekk yàlla jéggulul ko ndax xam ne na moom lu mu wuruj na juróom-ñaari fan nekk na ko juróom-ñaari dafa xam ñaar ndax lekku naanu yàlla wàcce laay bi jéggal ko wan na ko nag moytu leen di topp seen bànneexi jabar ak seeni doom ak seen alal ndax dañuy dugal ci musiba ba yàlla wàcce laay bi ñu ne ko yonent bi yàlla ne jéggal ne mu ne du ma fi jógee lu dul yonent bi boppam ñëw feccil ma boppam yeewul ma boppam lu ñëw yonent ñëw yeewul ma boppam dégg nga de moom la yàlla di wax nii ne yaa ayyuhal lazina aamanu ay yéen ñi nga xam ne gëm ni yàlla ak yonentam laa taxuunu bu ngeen wuruj laaha bur yàlla wa rasul ak yonentam wa taxuunu bu ngeen wuruj amaanaatikum seeni kóllëre wa antum te mbiroom yéen taxlamun wa taxuunu góolu nga maanaam laa taxaw nekk fa asaf ba leen jëlaal dégg nga wa taxuunu bu ngeen wuruj tamit amaanaatikum seeni kóllëre wa antum te mbiroom yéen taxlamun xam ngeen ne wuruj ngeen de nit ki moom bu wurujee rek xam ne wuruj na waaw ma wax la ne lii nag yow laa ko wax la nga nekk sama nit ma wóor la bu ko wax kenn bés boo ko nettalee balaa wax di jeex yow da nga yëg ne wuruj nga loolu ko wax si da nga yëg ne yow man mii wuruj naa kii nag ba mu wuruj yi dafa nag ne wuruj na mu jégalu waaye ñu bëri dañuy wuruj continue de wuruj rek waala mu annama waalakum fekk la ko taxoon def daa bëggoon neexal gars yi ndax njabootam mu ngi ci loxo gars yi yàlla wax la moo xam leen annama waalakum nekk seeni alal wa awlaadukum ak seen doom fitnatun fitna la de yax nii am na seen alal am seen doom yoo xam ne bu ngeen leen toppee dañ leen yóbbu ci fitna de wa anna laa naka buur yàlla xendoo nekk na moom ajrum poy aju gu mag yàlla ngërmaa ne moo ëpp doole doom moo ëpp doole alal kon moytu leen de ndeysaan yàlla amul nu mu ragal yàlla moom amul nu mu wuruj nag bëri na sa cër yi juróom-ñaar yëpp dañ la ko jox wóolu la bu ci wuruj mooy bu ci mooy yàlla bu ci wuruj bu ci mooy yàlla say doom say alal yëpp yàlla la ko dénk say jabar bu ci wuruj bu leen toroxal na leen fonk dégg nga ba mu jiyaa rek kon daal yàlla bëggul ngeen a wuruj lu mu teg yaayu laa mu ne in tattaqullah sama borom ne yaa ayyuhal ladina aamanu ay yéen ñi nga xam ne gëm nga yàlla in tattaqu nam ragal ngeen laa bur yàlla lépp lu ngeen def ngeen ñëwee ci lu neex yàlla bàyyi lépp lu yàlla tere koo mooy taqwallaahi soo ko defee yajal dana def moom yàlla kum ñeel leen furqaanan ak leer furqaanan mooy loo xam ne yàlla daf koy def ci yow nga mën a xàmmee dëgg ak neen lii moo tax nga gis nit yàlla bu jàngut ba noppi te du mu juyoo sariya ndax taqwallaahi leer googu moo lay gindi ba daay mel ni ko jàng lu sariya digle rek ngay mën di def lu sariya te doo ko mën a def kooku lu la koy may mooy ragal yàlla ak yàlla am na solo de in tattaqullah yaj'al furqaanan leer goo xam yàlla moo la ngay defal
te leer go daa yokk luy gën a jubee mu gën a yokk luy gën a jubee mu gën a yokk moo lay xamal dëgg ak neen dégg nga yaa kon la yàlla na yaa ay te toq inte toq laay al furqaana yàlla dañ leen defal ak teqal dëgg ak neen seen diggante yéeféer yéen kañ yowmal furqaani bés bi nga xam te ne yàlla teqal dëgg ak neen mooy yowm badri mooy kañ yowmal taqaa bés bi nga xam dajee na jëm xaani ñaari mbooloo yi te mbooloom yéeféer yi yàlla dañ leen gàccal ak mbooloom ñu yàlla dañ leen jox teraanga wuyu kafir yému dana far moom yàlla an ko wël leen say aatikum seeni ñaaw seeni bàkkaar wa yax fi mu jégal lëkkum ñeel leen seen bàkkaar ba loolu wallaahu bur yàlla zul fadli borom ngënal la al azimi ba aji màgg yàlla nañ ci yàlla boole dégg nga yàlla dafa wax yonent yàlla Muusa ne ko kaay ma xamal la juróomi baat yoo xam ne ñooy kennu diine mu ne ko maalam taxlam an qad zaala mulki falaa tatruku taati Muusa fël béegoo la sama nguuru kuuritaa nañ ma bul ma ñàkk topp kon dama topp yàlla faw ne ko Muusa wa maalam taxlam anna xazaa'ini qad nafidat falaa tahtam bi rizqik fekk déggoo ne sama maa ngi seeni fëgg bul yittewoo wërsëg maa daan la ko jox ne ko yaa Muusa fekk déggoo ne sa noon bi Iblis deena bul wóolu mukk Iblis fekk deewul rek mën na laa talxiisal ne ko yaa Muusa mu ne ko waaw mu ne ko annii qad xafartu lak kon falaa tuhibbul muznibiin man jéggal naa la kon bul ayibal gaa yi def bàkkaar ne ko yaa Muusa fekk tàbbe goo suma xajina bul wóolu suma pexe moo tax fekk dugg xajina bul wóolu pexe ba moo tax Uways Qarani loolu la waxoon xaj ba xam nga Uways moom si seen i noonu lekkee rek ndeysaan bu gaa yi lekkee ba pare yi ñuy sànni noonu ci lay dem bàkkilu ay ñaar rek dëgërlu delluwaat ci la mu nekk léeg-léeg dafa daje ab xaj suy tubb xaj bi di yuuxu di ko aaya wow Uways ne ko bul ma yuuxu yow da ngay bàyyi ba nga dee ma dee nga jéggi siraat jàll bu fekkee yàlla dox na nga jéggi siraat jàll dem xajana nga sañ maa yuuxu bu fekkee ne man maa jéggi siraat jàll dem xajana maa la war a yuuxu waaye yow fii dara xew nga ma yuuxu ko ma yuuxu kon nit ki fekk duggul xajana moom wóolu pexam yàlla aay bi ñuy jàng nag mooy kera yow ma nadwa daaru nadwa yéefir yi kër la woon ngoo xam ne gaa yaa ko liggéeyoon tabaarakallaahu di fa dajee Xusay ibnu Kilaab moo ko tabaxoon te màkk mooy assemblée bi nga xam ne lépp luñ bëgg waxtaan mu am njëriñ rek dañ fay dajee ñu dajee fa ñoom mbooloo ma pour lan waxtaane mbir mi yonent bi ni ñu ko war a sàqalee pexe sallallahu alayhi wa sallam mbooloo ma bëgg na Xutbatu Shaybatu ibnu Abi Rabiata Abu Jahlin Abu Sufyaan Nadir ibnu Haaris Abul Buxti ibnu Hisaam Ubay ibnu Xalaf Samar ibnu Abil Aswad ponkal yooyu dajeef Iblis nag ñëw yor melakaanu ak mag bu bàyyi ko tabaarakallaahu Najd kii ab etam ñëw ne leen damaa bëgg a bokk seen waxtaan wi ñu ne ko waaye yow nga xam ne ñu waxtaan mu ne koo ngeen di fexal de moom mooy su mooma tere nelaw te mag laa te yàgg naa mën naa leen jox xalaat gaay na kon bisu laa dugal ba ñëpp a toogee ba war a wax ki nga xam ne moo njëkk a joxe kàddoom mooy Amr ibn Hizaam lépp a ngi toog na suma xalaat de mooy Muhammad ngeen jàpp ko dugg ko ci néeg tabax néeg ba mu raasi bàyyi fi benn parenteer bu ndaw boo xam ne tuuti kopp lekk nga yokk ak tuuti kopp ñam ba mu dee Iblis na ko yaa bon xel mi gàtt mi yaa bon Muhammad mi da ngeen ko def loolu ci màkk mbokk mi gis leen ngeen gaa def ñu bàyyi leen ay toogal waaye yow dara Amru toog ibn Hisaam Abul Buxtari jóg naa man sama xalaat mooy Muhammad ngeen ut ay gëlëm takk ci tànk bii gëlëm takk ci tànk bii gëlëm dàq gëlëm gi mu génn màkk jaar ci doj yi génn ma màkk dem bu demee mu alku dee ñu noppalu si moom waay seede na ko bismillah yaa gën a gàtt si xel yéen Muhammad bu mu nekkee màkk bi seetlu leen làmmiñ bi dafa neex seetlu leen loolu maanaam li mu wax gars yi ne Iblis mu leen seetlu leen Muhammad làmmiñ dafa neex maanaam dafa neex a gëm dafa ne si dëgg moo tax bu ngeen ko génnee dana dem ci beneen giir làmmiñam bu neex bi lu mu wax gaa yi gëm te bu ko defee ñooñu dañ nekk taalibeem mu takk na xare fekk la fi duma leen loolu léegi dana ko wax Abu Jahl jëg ponkal mi bravo ndax moom moo Iblis ñoo dëppoo xalaat
ndax moo gën a bon ci xeet yonent Yàlla Muhammad moom la tuddee firxawnul ummati wax naa leen ba muy dee lu mu dénkaane wax leen Muhammad ne ko tey laa gën a bay kooku mooy firxawnul ummati Abu Jahl jóg na man suma xalaat mooy màkk ba màkk da jiir gu ne nañ fa tànn waxambaane bu dëgër bu am doole am fit jox ko jaasi ñu tëru Seydina Muhammad bu jógee di dem jàkka ji guddi ñu dóondoo ko benn góor yàlla mu faatu dee deretam tasaaroo mbokkal mënuñu xeex waa màkk luñ mën ne mooy laa diya xam nga li xel ma defal la Iblis na ko waaw kañ nag yow nag xale bii la moo leen gën a defar xel Iblis ne xale bii moo leen gën a defar xel lu wax noonu moo jaadu Abu Jahl yaa def na rek yonti moo ko tudd Abu Jahlin yonti boobu ne dafay saa sa tur Abu Jahlin mooy bàyyi ñu réer ñëpp képp ku ne Abu Jahl mooy sa bàyyi léegi loolu la yàlla di nettali nii nag mu ne wa is yamkuru fàttali ba nga xam ne ngay pexe bi ka ci yow alladi ña nga xam ne kafaru yéeféeru nañ ñuy pexe li yus bi tooga pour nañ la saxal ci néeg ba nga dee ku waxoon loolu xamru aw yaxtuluuka bala ñu rey la kan moo waxoon loolu Abu Jahlin aw yuxrijuuka bala ñu génnee la màkk Abul Buxtari moo wax loolu wa yamkuruuna ñu ngay pexe di xalaat di teg seeni diil wa yamkurullaa yàlla di leen fay seen pexe xam nga pexe moom ku xamul moo koy yàlla du pexe loolu mu saakala rek wala bu dee xayrul maakiriin moo gën te may pexe ñi yàlla moom day bàyyi ba ngeen pexe ba noppi mu këpp ko seen kaw foofu nag guddi googu la yàlla ñu wax Jibril ne ko Jibril ñu ne sa borom ne bul fanaanaat ci laaj mal wala xilaat bi wala moo ko la bëy bi la tastabit xaw na ko waaye bu koy Jibril ñu ne sa borom nee na tey bul fanaan ci dal ndax noonu ñu ngi ci pexe ñu ngi ci sa mbir yonent bi lagg départ kon yàlla ñu yàlla dumbale ku yàlla dumbale nga mucc moo tax Abul Hayna dafa ñëw ci sëriñam bu ñu Ahmad ibn Abi Daoud naka dama am ñu ma sonal lool teg ma pression te ñoom ñëpp benn lañ nag def benn dankaloo sëriñ mi ne ko yaddullahi fawqa aydihim li nekk benn yaddullahi fawqa aydihim mu ne ko sëñ bi ñooñu di am pexe de mu ne ko wala yaxiqu makru sa'iw ila bihli yéene gu bon ci borom lay këpp alam njaay ne yéene néeg la borom moo jaay mu ne ko sëñ bi ñooñu dañ bëri de mu ne ko kam min fi'atin xalilatin xalabat fi'atan kasira bismillah waaye kii moo dégg alxuraan aywa isaatullah nam jàngee na ale waral leen te mooy nadir ak ñu mel noonu buñ jàngee ayaat naa ci ñu laay quraan ya xaaloo ñu waane xat dëgg samina dégg na wax ji xat samina law na saaw bu ñu sooboon la xul naa ñu waa mil hada kem lii de nadir moo la wax maama li mu wax ne buy neexoon ñu wax ko xam nga moom doon dem ay saam moo jamono yooyu muy tukki dem réew ma su demee andi journal yi fay xew toog ci penc màkk mi di netti rek naanaay maama lii laay wax rek du dara dañuy neex rek in hada di alquran illa asaati lawal ndër mu nekk lii mu maam yi njëkk lii Muhammad ay léeba rek moom da xel maa rek waaye du dara wax lu gars yi du dara in hada illa asaati lawal xam nga kii repp na de waaw te yàlla waxoon na ci alquran suratul Isra qul la in ijtamaatil insu wal jinnu ala an yaatu mithla hada alquran la yaatuuna mithli walaw kaana baaduhum li baadi zahira wa is qaalu la tegam fàttaliku is qaalu ba nga xam ne wax nañ ñoom yéeféeri mooy nadir ak ñu mel ni ñoom ne in hada ila asaati lawalin li wax allahum in hada dafa ñëwaat bal allahum la teg allah in kaana muy wax ne allahuma yow buur in kaana nam nekk na hada quran ji huwa googu na damin fadl rek la maalum min ihrab in hada nam nekk na hada alquran ji huwa moom alxaqu di dëgg mi xendi ko bu tukkee ci yow fa am te yàlla nga taw xaale naa si kaw xijaaran doj yi wàcc mi ne samaay tukki si asamaan aw itta bala nga andi ñu bi hada bi ñu mbugal alli bay wala mel waaye kii moo dof waaye yéeféra dof moom mu ne yàlla bu fekkee ne alxuraan dëgg la fekkee dëgg la rek wàcc ay dof suñ kaw mu ngi daa war a wax bu fekkee dëgg la gindi ñu gëm ko loolu moo la yomb fekkee alxuraan dëgg la yàlla gindul suñu xol ñu mën kaa gëm waaye bu fekkee dëgg la nag ñu rey loolu de kenn mësu kaa dégg loolu wax de yàlla wa maa kaana nekkul laaw yàlla
lu yu'adhibuhum di leen mbugal wa anta te fekk waa fii yaa ngi seen biir kon jëmmi Seydina Muhammad sécurité ci kaw suuf yàlla ne ko xormal naa la xormal goo xam ne féeg yaa ngi fi yow Muhammad du ma la mbugal la yàlla balaa alak balaa xeet bu mën a alak balaa alak yonent bi dafay jóge ñëw ña ko gëm jóge fa musal alak te yow yaa ngi fi du ma leen mbugal seen ngooñ wa maa kaana nekkul laaw yàlla mu'adhibuhum di leen mbugal fu fekk mbir fu mu fekk ñoom yastaghfiruun ñu ngi jéggul yàlla xoolal loolu kon ñaari sécurité la yàlla jox ummatu Muhammad fekk yonent baa ngi fekk yonent bi jóge na fi sax fekk yonent baa ngi fii yàlla du leen mbugal bu fi yonent bi jógee kon ci zaahir fekk ñu ngi def istixfaar du ma leen mbugal allahu akbar kabira moo tax amirul mu'minin Aliyul Murtadaa dafa waxoon ne kaana fil ardi amaanaani suuf si yàlla ñaar sécurité la fi def yëkkati na benn ba mooy lan yonent bi benn baa fi des mooy lan istixfaar kon nañ bëri istixfaar kenn mënu ci nag ndongu Seexu Tijaan yi ndax bu taxatoon na seex pour nga xëy de astaxfirullah téeméer ba ngay xeeb doo ko def ko wedd ñi nga xam ne mu jëriñ tariqa duñ xëy def ko te boo waxee ñu ne ah loolu yomb na waaye fekk jox seex rofu la siróom bi doo ko mën a def ba rofee siróom bi nag loo tayal bu xëyee da nga ko def téeméer soo gontee nga def ko téeméer kon yow bokk ñu téye xeetu Seydina Muhammad ndax hum mustaxfiroon la wax wala hum yastaxfiroon fii ñu ngi jéggul yàlla rek du mu leen buggal ñun gaal gi kat doon nañ ci dara de waaw ma tax gaal gi doon nañ ci dara de bu tax da ñun di dem de bala mu jeng de wamaa lum alaa yu'adhibuhum yàlla wamaa lu lan moo leen dal ñoom yéeféer yi lan moo leen dal ñoom alaa yu'adhibu du ñu mbugal allah bur yàlla ñoom ñooy kan ba yàlla du leen mbugal kii yaa alxuraan daal la ngay dee buggi de yoon ni waay yow ñoom wamaa lu lan moo leen dal ñoom lan moo leen dal ñooy kan alaa yu'adhibu du leen mbugal allah bur yàlla te ñoom mbir moom yasuroon yi mëdd nit ñi anil masjidi wala jàkka alxam barab yi fonk bu nit di wër kaaba ñu lay aaye xoolal keneen xam ko début ñu wax yonent bi ne doo dugg tere ko lan moo leen demal yàlla du mbal te nekkee fi ay caay-caay te maa kaanoo ñoom nekkuñ kat awliyaa du way méngoo kaaba gi in awliyaa déet way méngoo kaaba gi ilal mu taqoon dara ñu ragal yàlla te ñoom ay kufur lañ ay yéeféer yu taq rib naa ñoom méngoo kaaba gi wala kilifa nag ak kafur ëpp na lay xam xamuñu duñ tus si wàllu kaaba gi aaya boobu nag nee na inna awliyaa ilal muttaqoon kon waliyu yàlla moo ñu ragal yàlla ñu ragal yàlla ñooy waliyu yàlla yi walakin na li fi nekk akasur ëpp na laa yàlla moom xamuñu waliyu lañ waliyu lañ ñu yëpp xamuñu waliyu lañ nga nekk waliyu xam ne waliyu nga ñaar moo ko mën a maye mu yàlla mën na la ko xamal mu nekk karaama bala waliyu bu nga xam ne moom mag si jamono mooy waliyu yàlla bu mag xutbu wax la na yow waliyu nga ci lii la waliyu de xamee ne waliyu nga waaye waliyu néew na waliyu bu nekk waliyu xam ne waliyu la ndax ku xam sa bopp jayu waaw nit ñaa lay xam de yàlla mooy wan ci nit ñi ñu lay gis naa nga waaye yow doo xamoo sa bopp dara ñaar yooyu nga mën a ko def mooy yàlla walakin li fi nekk ak sarum lépp si waliyu la yàlla mën a xamuñu waliyu lañ seen yàlla ji yàlla wol kon inna awliya ilal muttaqun ñu ragal yàlla ñooy waliyu yàlla yi de ñu ragal yàlla ñooy waliyu yàlla yi yàlla nañ ci yàlla woon ahlu wilayaat aywa wama kaana nekkul salaatuhum seen julli ñoom yéefér yi ak seen ñaan indal bayti sa néeg ba mooy kaaba illaa mukaa andera wulit lañu def wuli lañu def waxtas ak tàcc loolu lañ fa nekkee de yàlla aywa xam nga ñoom loolu ñoo ñaamu yàlla fa zuuqu masan azaaba mbugal ga mooy rey gu ñu rey yow badrin jàpp si ñoom juróom-ñaar fukk rek ñoom juróom-ñaar fukk bi maa kuntum saw la xam nekkoon ngeen teg furoon doon ko weddi yàlla lam tegaat inna la dina ñaa ña nga xam ne kafaroo wét nañ bala yéefaru nañ dégg nga ñoom da yun fi xoole fekk lii fu mu wàcc mooy ca yow badrin waa màkk fukki nit ak ñaar ci milliardaire màkk yi biir ba nekk yow badrin di rey gëlëm yi bërbu seet kenn rey fukki gëlëm mu dundal xare ba fukki gëlëm noonu lañ def kenn ku ne def loolu yàlla na xoolal dund ngeen sa alal ba noppi ñu gañe leen te bu ngeen dee safara ngay jëm inna la dina ña nga xam ne kafaroo yéefaru nañ ñoom da yunfiquuna dañuy dundale amwaalahum seen alal ngir noonu rasulullaay li yasru ngir ne mëdd nit ñi an sabilillahi wala diine yàlla ji yàlla fa sa yunfiquunahaa tawkiil la ca fa sa yunfiquunahaa dañ dépassé alal jooja su ma takkoon topp da nekk aali war a leen su mujj ga xasara perte ndax dañ leen gañe duma leen rey leen xasara di perte mooy métti lu ci xol bi su ma yuqale bona topp des ne not
gañe leen bala de gañewu leen ankay wala di nga xam ne kafaru wéet nañ yàlla te saxti wéet dëgg ñoom la yuux sur la leen pang ila jàllam dem ñaari jàllam yàlla ci yàlla musal lan moo tax yàlla def loolu li yemi sa ngir na xàmmee ngir na ràññeeku allah li yemi sa ngir na ràññee ne allahu buur yàlla alxabisa kuréel bu bon ba te muy yéeféri min at-tayyibi ci kuréel bu baax ba te muy julliñam waaye yàlla ne def moom yàlla kuréel ba alxabisa ba ji bon te muy yéeféri baax doo leen na seen ala baax ci kaw leen fa yarkamuhu mu rànk la leen def leen beneen dànk jameyoon mi mbooram seenam fa yaj'aluhu mu jël leen sànni leen fi jàll ci bis safara ba ndax leen ulaay ko ñooñu kaj kuréel ban boobu moom ñoom alxaas ñooñu perte dëgg seen ñàkk na seen alal ñàkk seen doole ñàkk seen bakkan dee dem safara yàlla xam nga mu ne maay boole yéeféer yi def leen benn dànk ba mu nekk dànk moom buur sànni leen mbir yàlla mu ne leen sànni mbir ñaar jàll xam nga lay sànni doo xool bu révisé waaw gars yi lekk mburu ba mburu mu jeex fu ñuy sànni kayit gi du nga xool sa kayit gi ñàkkee ngor ak gañe ñàkk ngor booy lekk mburu mi di ormal kayit gi di xacce ka poussé ka nangam waaye lekk kat yi xam ne ma waaye mburu mi jeex kayit gi du ngay sànni ko xool mais bu révisé yàlla ne noonu laa ne fa yej àllu dama ne ni wiite sànni leen fi jahannam ulaa'ikumul xaasiruun aywa jaxagut xul waxal yow ma amali la si ña xam ne kafaroo yéefaru nañ ne in yantahu buñ doytalu wuli ci noonu Muhammad yux fa dana jéggal lahum ñene maa xasara fa lañ jiital ci bàkkaar waaye na wa in yahudu buñ delloo di xeexam Muhammad faqat madad wéy na kat suratul awwali yoonu njëkk ña ñëwee dañu doon téye dama leen duma wa qaatiluhum na ngeen xeex ak yéeféer yi xatta laa takuna ba du nekkati laa wax fitnatun kufru ci kaw suuf si wa yakun daal di nekk ak diina ko loolu lépp lii laay ñeel bur yàlla yàlla fi ne taxaw bu ñu doytaloo ñoom yéeféer yi wali ci kufur ga fa inna laa nekk bur yàlla basiru aji gis la bi maa yaxma lañ jëf te dañ leen ko fay yàlla in tawalaw buñ du mooy wali nangu dëgg nag faala moo xam leen ne ana laa nekk bu yàlla mawlaakum mooy seen kilifa yi jur ñi te dañ leen dimbale neex ma baax na almawlaa kilifa yi nga xam ne sànku ñam méngoon wa neex ma baax na an nasiru aji dimbale yi nga xam ne ku mu dimbale kenn dootu la not mooy allahu subhanahu wa taala baax na foo la jeex yee ko